Dakar ñaar fukki fan ak ben ci wéru août 2000 yow jaajeuf fils numu démé xana war nga ma méré ndax bi ngay mujjé kool mala digon bindu waye xam nga rek digënté bi xawon bëri ay ciol ciol nekkon ci ay jappal baye li door daxé kay maata té xam nga ni mani tok bindu daf maata su doon sama ciobaré man ak yow dinañ dëgënté lu bare mais bul xam ñaata la té la commencé té lu paré bi mom fokk nga jot ko dina ko ñafé xana di ñaan mu yegg ci jamm bañ la fekk ci ay jafé jafé alors naka say vacances dajé nak sa ben gaane mu may nandal né dang fa am job motax ñëwoo sino yow la waron andal toute façon kañ mom du doy sagam yaangi fay daas lu ko fajar ndax baye bi mana night bi ngay job 10h ba fajar wa mais pare que legui yow da nga sekkal ci kim def ay lox neexul gum boy l'italiano je suis de ville super sans ox ñom cheru tek jani versace deg na ko fepp nga wacce lula ci xir baadu gelu ngeewi ci ay rux lañu mir tax nga dindi say braaye non dama lay draaye mais nak jaaxalon na ma torop ndax xam nga rek gaay yu bari buñu yegge après gam yoy lañu dikke xawma nan la la koy expliquer mais dafa melni quinquin yu fofu sen deal bu gëna ngandé moy tubab bu feex buñu mëna meef yow ko am sen feef wala ñu profito ci toyel sen ciep ay digënte yu mbeugël dul feñ li ci ëpp xaaliss ak sex fay xéñ tubaab yi wut xorom suy safal seen dundu yu gey niggas yi fogg ne mënatu ñu jot seen wërsëk ci liggéey ku ne di daa sa paaka jàppee sa morom ngaaka en fait dafa mel ni rëbbkat bi tàllal fiiram di xëcc far daanu si biir mënatul rëcc fis tugal dafa bëri wikit wéesu la mën a teggiloo sa yoon ñaata ñoo fa demoon jàngi far dellu si loxoy neen claate seen life ndax dañu bëggoon dundu leneen yaa ngi fàttaliku temps yi grand yi doon wàcc koñ ba jóge kaaw bis bi ñuy ñëw ba bu ñuy ñibbi lépp dañ koy naaw bëccëg bi ñu uuf seen teel bu di tux seen kaali nawet bi ñu taal seen autobaali wala ñu dugg si tan bu ti birc bu ñu laali ay vrai saaba mais anañu tey ñoom ñëpp a nelaw li ñu cabon sey ni ngelaw dooma gëm suma ne la xëcc ak papi ci koona bi la ñuy wër léegi di bàq seen ay clouse saa yi ñu sigee pour rek am paaru brown bu ñu use grand bado bi nekkoon use moom it ci mois de mai bii lañ ko diporté bi mu yegsee benn little sac la génnee airport en tout cas gaayen ku nekk xam nga sa gàlle galère ba fa ne te ku ñu fexeel nga dem def fa ay ane yoon la ñu la jege yaakaar nga dellu si mu tane léegi daal dinañ ci waxaat beneen yoon boo téléphoné jàppal rek ne du fii la ñëpp baaxee te du foofu la ñëpp bonee ndax xam naa ni fépp foo dem am na lu baax am na 7 ans mais ñafeel rek bañ dugg si affaire yu lay perte loo sa temps you know I got your back for real te comme maay sa père foog ma lay tegal deal waay mais gaañ sa galé laa gëj jaar ñaar xawma ñetti weer ngi nii dem fa raar moo tax sa mère fu ma gisee daf may sëfal di ma tegal waar yëg nga tamit ne bas takk na jabar change boy nekk vrai kilifa léegi de fu jàkk ji noddee mi ngi fa tafaa léegi mi ngi job ci benn libanais mais nee na da koy tafuti feneen fu tane xam nga naari ñoom dañ lay def jaamte sama gën dafa yàgg bañ à part loolu feeling fi bawoon ba léegi mënu fi dañ ba léegi tëdd 6h yeewu heureu añ tëdd ko jóg ba kañ xam nañ ñi dootuñu ay xale teewul chine fu mu tegoo dañ ko taxale ba léegi démb ak tey ngi ni roote suba du indi benn mbetteel xippi say bët si bis bu dal sa kaw ak ay gàllankoor di la fexe fis ba léegi bés bu rombee dañ koy jàppee bénéfice ndax même gars yi même rey yi même jël yu goreet yi rek ngay gis ñu langal ko abla yi demoon 10 ans ñëw fekkaat la fi ngay ñafe visa ay ati at booy gaal sene yoratu ko sa mbir gàlle sax dam fay xat xam nga rek problème yi ngay teg sa bëtte du faju may gis maire bi di ñafe paa bi génne loxam si gàlle bi aju soo xamoon sey génn si town bi ni ma ko nammee waaye buntu yëpp a tëju te caabi yi si biti bi lañ ko dammee bu la si dara nax réalité bi fii wute naag bu ngeen nekkee foofu li ñu leen di wax dëgg la daan dëkk bi yegg na fa kenn mosul foog ay carte folle PS paa lay toog yaa